أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. kon ñu waxtaanee aslaf lu jëm ci wàllu guddi laylatul qadr. guddi laylatul qadr borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla'il fajr. yàlla nee na wàccee nañu ko moom alquran ci guddi gu màgg gu tedd gu sell gu kawe gu woom, guddi goo xam ne guddi gu sell la, muy alquran. ci guddi googu lañ ko wàcce, moo tax guddi googu moo gën ci guddi yi, ndax alquran kaddu yàlla la. wàcc ci guddi googu moo tax mu gën ci guddi yi. weer wi itam bi mu wàcc moo tax mu gën ci weer yi. dëkk bi mu wàcc moo tax mu gën ci dëkk yi. yonent bi mu wàcc moo tax mu gën ci yonent yi. xeet bi mu wàcc moo tax mu gën ci xeet yi, muy alquran. tanazzalul malaayika, ay malaayika dinañu wàcc, war ruuxu ànd ak jibril fiihaa ci guddi googu bi izni rabbihim, seen ndigalu seen borom bi, min kulli amr ci bépp mbir. salaamun hiya hatta matla'il fajr, jàmm moo ci am, moo ci xew hatta matla'il fajr, ba keroog maanaam fajar di xar. maanaam guddi googu teral ko, fonk ko, góorgóorlu ci, def ci ay jëf yu sedd yu rafet. njeexitalu guddi googu day ànd ak yow, day ànd ak yow ba keroog day génn àdduna, hatta matla'il fajr. moo tax dàq guddi gi jar lu ne. loo mën a def nga fexe ba dàq guddi gi jar na lu ne, ndax mbaax ya nga ca doon jëf ba yàlla nangul la ko, mbaax yooyu da lay topp, da lay topp ba keroog ngay génn àdduna. imaan googee da lay topp, jëf ju baax joojee, tedd nga yooyu, tuyaaba yooyu da lay topp ba keroog ngay génn hatta matla'il fajr. wala ñu yàlla dajale ak moom. ñu ngi leen di siyaare di nuyu ñëpp. yàlla na yàlla nangul ñu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.